بصم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى، وصل اللهم وسلم وبارك على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه الرضا. مكي نيغي سانت بروم سبحانه وتعالى سانت بو تولك ماغايم دي دلو دي جولي سي سانغو سانغي محمد ابن عبد الله ñong kay ñaanal mucc ak xéewal yal naka yalla doli xéewal ak mucc mom ak wa kërëm di ñaanal képp ki nga xamanteni gëm naka fi yobi ci penc yalla ci yalla boole di denk sama bop di len denk li nga xamanteni mom mo di ragal yalla ndaxte borom subhanahu wa ta'ala mi ngi wax ci alquran muy du nangul nirul ñi nga xamanteni dañ ko ragal yalla ci yalla boole té mbokk yi ñu xamni loolu nga xamanteni mom mo di ragal yalla moy diplôme bi nga xamanteni mom la ñuy am wala mom la ñuy jot ginnaw koor su fekke woor nañu comme niñ ñu ko digalé borom subhanahu wa ta'ala ñi doon wax ci aya ba la'allakum tattaqun ci aya bi mu doon faratalé koor loolu la jéxalé mu ni la'allakum tattaqun ndax ngeen mëna am li nga xamanteni mom mo di ragal yalla. Donc mbokk yi koor dafay ñëw di ñu di defar suñu ragal yalla waaw ba tax na koor gi bu ñëwee war na liggéey ci yow loo xamante ni bu fiy jóge sa ragal yàlla dina changé dina gën a kawe ndaxte moom loolu moom mooy liggéeyam. Ñaan yàlla lépp li nga xamante ni ab mbaax la rek bu bàyyeekoo ci koor gi ñoo ñu kay ñaan mu wërsëgal ñu ko. Tey ñu ngi ñëwaat ak yéen ba tey ci li nga xamante moom moo di seen tafsirul quran ci weeru alquran ci weeru koor. Démb ñoo ngi jeexaloon suratu nnaas waaw mu di saar bi mujj ci alquran saaru téeméer ak fukk ak ñeent. Tey dañuy dugg ak yéen insha allah ci saar bi nga xamante ni moom moo ko jiitu moom moo di suratul falaq. Suratul falaq moom ak suratul naas ñoom ñaar ñoo wàccandoo. Falaq moo njëkk wàcc après bii nga xamante moom moo di naas moom moo ci topp. Waaye moom suratul falaq mi ngi wàcc ci ginnaaw suratul fiil waaw alam tarakay fa. Moom suratul falaq saar la bi nga xamante ni makkii la maanaam màkk la wàcc waaw. Moom aussi mi ngi am li nga xamante moom moo di juróomi aaya waaw. Donc saar la bi nga xamante ni wax naa ko léegi moom ak naas ñoo wàccandoo ndax bi ñuy wàcc ñenn ci borom xam-xam yi nii dafa ñëw ko pour nekk li nga xamante moom moo di garab muslaay si yonente bi salallahu alayhi wa sallam rek ñu si ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñu wax donte am na ñu wax leneen. Benn bis ki nga xamante ni moom moo di Uqba ibnu Umar ibnu Amr mi ngi nettali mu ni mosoon naa ànd ak yonente bi salallahu alayhi wa sallam waaye yonente bi moom moo ci yoon boo xamante ni yoon bu xaw a xat la woon waaw. Yéen saasa la mi ngi yëg ci kaw waruwaay bi si la ma wax mun may Uqba lu tax yéegoo ci kaw ngay dox. Bon Uqba moom Uqba ni man de moom mu ni ci xelam jàppoon naa ni moom moo gën a yee ci mu dox ci mu nekk ci kaw que man desaan si la wàcc si la wàcc
ki nga xamante moom moo di Uquba yéeg bu defee seen yoon boobu noonu noonu lañ ko doon def ni koy awante waaw. Uquba bu yéegee ba ci ak saar wàcc yenen bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg. Ndeysaan ñu dem ba si ak saar yenen bi sallallahu alayhi wa sallam ni Uquba, Uquba est ce que doo ñëw ma jàngal la ñaari saar yi nga xamante ni ñi gën si nit ñi dañ koy jàng. Ñaari saar yi nga xamante ni ñi gën si nit ñi ñoom ñaari saar yi nii dañ koy jàng lu bare bare. Uquba ni ko ah kay loolu dinaa ci bég. Mu ni ko ñaari saar yooyee moo di qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas waaw. Donc muy ñaari saar yooyu noonu. Donc liñ ciy déggee mooy ay saar la yi nga xamante ni saar yu am solo la, saar yu baax a baax baax ci li nga xamante ni moom moo di ci ki koy jàng ak tiyaaba yeen koy jàngee, waaye tamit baax ndax muslaay la ci ki nga xamante ni da koy jàng. Allahu akbar. Léeg-léeg dañuy sonal suñu bopp di wut ay muslaay di dugg oto wàcc duggaat oto fay xaalis bu bare pour rek wut muslaay dem ci ay buxaaba ñu ni tour ay lëndëm di lekk suñu xaalis di bind di bindal yi kenn xamul waaw ay maaman. Fekk ndekete yoo wàcc nañ fi loo xamante ni amul lenn yeen bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, mu ne amul lenn li nga xamante ni nit mën na ko musloo lu gën falaq ak naas waaw. Amul lenn kooku wax yeen bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu ne amul lenn lu gën ci li nit di musloo lu gën li nga xamante ni moom moo di ñaari saar yi nii. Donc jarul ñu sonal suñu bopp mbokk yi waaw. Suñu bëggee ku ñu mus a rek lu ñu mus a rek nañuy jàng surat falaq ak surat naas, ndax yeent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko digle ne bis bu yàlla sàkk bu ñu jullee suba ba pare ñu jàng falaq ñu jàng ayatul kursi ñetti yoon, falaq ak naas ñetti yoon, julli tisbaar ñu jàng bu si nekk benn yoon, takusaan bu si nekk benn yoon, timis bu si nekk ñetti yoon, géew bu si nekk benn yoon. Lii moom da ko daan def bis bu yàlla sàkk ba pare mu digal saxaaba yi ñu koy def waaw waaw. Falaq ak naas ñoom la ñuy woowee ñoom ñaar al muawwazatayni, mooy ñaari saar yi nga xamante ni mooy ñaari muslaay yi waaw, ñaari muslaay yi. Kon mbokk yi, képp ki nga xamante ni bëgg na muslaay, muslaayu yaram, muslaayu xel, muslaayu kattan, muslaayu bépp façon muslaay, ah surat falaq ak naas ñu ngi nii waaw. Yii dara gënu leen ci muslaay waaw. Su fekkee mën nga ko nga koy jàngal sa bopp, daanaka mën nañu wax ni jullit ñëpp mën nañ ko, ñi ko mënul da nga leen di compté waaw. Nañ koy jàng koo xamante ni mënu ko, peut être xale la, nañ koy jàng ëf ko seen yaram waaw. Jarul nuy jël ay dara di leen ko takkal waaw, ndax lii moom moo gën loolu. Ndax te yeneen tamit saa yu sax da doon muslu moom ci mbir yooyu noonu nga xamante ni dañ koy takk waaw. Naa bu ñu duggee si saar bi dina gën a yaatu. Ñu jàngal leen saar bi balaa ñu ñëw ci tafsir bi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nnaffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Sadaqallahu al-azim. Donc lool mooy suratu falaq mbokk yi. Borom bi subhanahu wa ta'ala mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni ko qul waxal a'udhu maa ngi muslu bi rabbil falaq ci borom suba. Al falaq dafay firi lu bare, waaye fii nii li muy gën a firi moom moo di njël waaw, lubbu naissante waaw, njël waaw. Ki nga xamante ni moom moo di Ibnu Abbas moom nee na li nga xamante moom moo di falaq ni muy tekki moom moo di
lepp lo xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala sak naka wa mom non la ko tekke ki nga xamanteni mom modi kab ibn ahbar mom neena falaq dafa nek lo xamanteni lu ñaaw la lu nek ci bir safara lo xamanteni ñi borom subhanahu wa ta'ala rebb wa ño fay nek donc amna signification li nga xamanteni mom yu bare la bi ci gëna siiw mom modi ndjel wa borom subhanahu wa ta'ala wax na yeen tou sallam waxal ma ngi muslu ci borom yi xamanteni mom modi ndjel parce que lool dafa am ay mbir yu ci nek inshallah daan ci gëna ñew min sharri ma khalaq ci ayu lepp li nga xamanteni sak naka wa ma ngi muslu ci yalla ci borom ndjel ci lepp li nga xamanteni ci ayu lepp li nga xamanteni sak naka wa ki nga xamanteni mom modi hasan al basri neena min sharri ma khalaq moy ci ayu lepp li nga xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala sak naka du ci melni safara ak iblis ak lepp li nga xamanteni dafa xetok ñom manam lu bon wa min sharri ghasiqin ak ci ayu marax wa min sharri ghasiqin ak ci ayu marax marax batu wolof la buy teki ginnaw timis wa ginnaw timis wa iza waqaba manam heure bu tabbe heure bu ñewé heure bu lendemé heure yi non ay heure la yo xamanteni ay heure yu jara baye xel la heure la yi nga xamanteni jinné yi dañ ci jog wa dañ ci jog ndaxte heure yi non la ni yew mëna commencer sen activité wa moy fi nga xamanteni janté yi mi ngi sow guddigi di tambali lolu moy rasiq wa yantabi sallallahu alayhi wasallam neena inna lillahi ibadan idha janna al-layl atlaqahum neena yalla amna ay jam yi nga xamanteni bu guddigi joge tambale dalen di boyal wa te lolu mom modi shayatini ñepp ci ñom ay jëfkatu lu ñaaw lañu wa motax heure bobu nonu heure la bo xamanteni bu jara musul la borom bi subhanahu wa ta'ala batay mi ngi continuer muni wa min sharri nafasati fil uqad ak ci ayu nafasat ñi nga xamanteni dañuy euf way fil uqad ci li nga xamanteni mom modi pass pass yi wa moy mbir yi nga xamanteni ñong kay tak fas yi ni tak di ko euf di ci tef li di ñu jox wa koku borom subhanahu wa ta'ala dafa wax yeen tou sallam nga musu ci lolu wax ta lolu baxul lolu njabar la djel ay weñ go wex weñ bu ñuul weñ bu jaune weñ bu kem xamul boole len jang ci dara euf lolu am jabar la wa yeen tou sallallahu alayhi wasallam neena man aqada uqdatan thumma nafasa fihi fa huwa sihrun wa man sahara faqad kafar neena kep ki nga xamanteni fas na ab fas ba mu pare ci fas ba mu top mu euf ci wa mu euf ci neena koku de day njabar te neena kep ko xamanteni njabar na rek koku non dafa weddi yalla yalla nci yalla musal te ñun bizarrement da ñuy nax ci mbir yoy non nanno mbir yoy non mo ñuy ar wa mo ñuy xetali mo ñuy dimbali alors que yoy non baxul yalla de subhanahu wa ta'ala de ka tere yoy njabar la wa te njabar borom subhanahu wa ta'ala alagon na ay nit ndax ay njabar wa te bok na ci bakkar yi nga xamanteni al mubiqat lan len tuddé dañuy alagé wa ay bakkar yo xamanteni dañuy alagé wa bok na ci ni nga xamanteni mom modi as-sihr la magie njabar donc mbok yi njabar baxul wa am nga lo soxlo ñaan ko yalla comme ni ko yentou sallallahu waxe won xalé ba wa iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah wa soy ñaan ñaanal sa borom bo bëgge ku la xéttali ku la dimbali ku la aar ñaan ka sa borom subhanahu wa ta'ala wa ñaan ka gëm la nak su fekke xam nga gëm gëni sa borom subhanahu wa ta'ala li nga xamanteni bëgg nga ko wala li ngay muslu mom amna ci katan dalay dimbali wa dalay dimbali wa mais li ñu gëm li ëpp ci ñun moy téré bi ni tak wala fas bi nga xamanteni tak nañ ko japp ni mom moy safara
wala leneen ak leneen ak leneen, buxaar bi nga xamante ne dañuy dem maamañ bi nga xamante ne si koñ bi la nekk, ah wut fa benn néegam, ni loolu moom mooy liggéeyam. Waaw waaw, nga xamante ni loolu nekkul liggéey. Waaw, loolu nekkul liggéey. Ñaan sa borom, ñaan sa borom, ku nekk mën na ko. Képp koo xamante ni mi ngi jaamu boromam, jullit la, war na mën a ñaan, tàllal loxoom, ñaan boromam, borom bi subhanahu wa taala fajal ka nga xamante moom moo di aajoom. Yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax na si xadis mu ni man ata arrafan fasalahu an shay lam tuqbal lahu salata arbaina layla, nee na képp ki nga xamante ni seeti na maaman, waaw, mu laaj ka dara ci avaniram lu ñëwagul, naan kaa xoolal ma sama avenir bi. Waaw, nee na kooku noonu de weddi na li nga xamante ni kooku na kooku bu jullee ñeent fukki guddi kenn du ko nangu. Xoolal loolu, ñeent fukki guddi boo jullee kenn du ko nangu. Donc mbokk yi, loolu njabar la, te njabar borom bi subhanahu wa taala ak yeneentam dañ koo tere. Donc nee na ko waxal maa ngi muslu ci ayu kii ëf ci pas-pas yi. Waaw, wa min charri xaasidin ida xasad, aay bu mujj bi moom moo di waxal tamit maa ngi muslu ci ayu ki iñaan. Waaw, ki iñaan ida xasada, heure bu iñaanee. Donc iñaan baaxul, iñaan yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam borom da ko waxoon muslul ci iñaan. Waaw, iñaan baaxul mbokk yi. Yeneen saa sañ wax ci beneen xadis muy iyaakum wal xasad fa inna al xasada yaakulu al xasanaat kama taakulu naar al xatab, nee na moytandiku leen añaan, ndaxte iñaan dafay lekk ay jëf yu baax, comme safara ni muy lekkee mat, iñaan noonu lay lekkee ay jëf yu baax. Donc iñaan baaxul, te iñaan moom moo di iñaan ñetti niveau la. Li gaay naan iñaan iñeti iñeñal yi, ñetti niveau yooyu noonu moom moo ci am. Nit ki mu gis moroomam am dara mu bëgg loolu ñëw ci moom, waaw, iñaane ko pour loolu ñëw ci moom. Beneen bi nga xamante ni moom moo di iñaan moom moo di nga gis que mu am dara nga iñaane ko mu ñàkk loolu. Li ci gën a garaaw mooy gis nga ko mu am lu baax nga iñaane ko, yéen ñaan ñëpp ngeen ñàkk ko, même sew soo ko amul sax moom bu mu ko am, gis ngeen. Donc loolu baaxul. Donc iñaan mbokk yi jullit bu nekk war na ko moytu. Donc mbokk yi foofu la saar bi yam, mu nekk saar bi nga xamante ni yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam wax na moom ak suratu naas, képp ku leen jàng guddi dan lay aar. Waaw, ci kàttanu borom subhanahu wa taala ba nga yeewu, nga jàng leen boo yeewoo ñu aar la ci bëccëg ba ngay tëddaat. Donc soxla nañu ay muslaay, ku ñu lu ñu musal dañ ko jàng. Borom subhanahu wa taala moom moo ko jox yeneen tam, ndaxte ñi nga xamante ni ñoo doon avancé ni yeneen saa sallam dañ ko njabaroon, ñu ni fukki aaya la ak benn boo boolee ñaari saar yi, te njabar bi fukki fas-fas la woon ak benn. Benn aaya bu si yeneen bi saa sallam wax rek da ngay gis benn fas-fas dafa fecceeku. Kooku mooy ñi nga xamante ni dañoo avancé ni yeneen saa sallam dañ ko njabaroon ba aaya ni borom subhanahu wa taala wàccee aaya yi pour moccee ko. Waaw, bon am na nag ñu ni yeneen saa sallam njabar bi mi ngi ko fekk Medina te aaya yi mi ngi wàcc Màkka. Ala kulli xaal, lii nga xamante ni moo tax a jóg aay yi moom moo di pour musal ñi nga xamante moom moo di jullit ñi ci lépp loo xamante ni lu ñaaw la ak loo xamante ni lu bon la. Ñaan yàlla yàlla bi sàmm, yàlla nañu yàlla dolli sàmm lépp li nga xamante ni ak loraange la, yàlla nañu ko borom subhanahu wa taala fànqal. Lépp loo xamante ni ak njëriñ la, yàlla nañu ko borom subhanahu wa taala xëccal. Lu si jub ci borom la si dëng nag si ñun la. Ñaan yàlla yàlla nañu yàlla may dégg ak topp naa ba suba incha allah ak beneen surat suratul ikhlaas. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.